Who wants to go to Gambia? No, I don't How ma or balen de yahal, I don't know. That they in the confused wallet. Ga African tasibo ha momel nun. Nga bugal lache nit. Nga ham kol. Ham silum nekas nga kol lache. Bepare nga ansal sa bopa. Nga tok hol ma. Madame si four. Tahaw dirang ma feka mane ka las. Ma tahaw dirang. Nga nyon feka. Bo emel yang hibade. Akono yotam yang fi. Tewe gis nga ma fuf. Ma paretam tok. Yo benen nit ki nga mane. Ku nekka las manako ma nekka las because ma ngi contane ma ngi am suma peace and cool ko ma nekka las sa mu togar sene mané so after so jinde may jinda manako ho ho mboy suma jinde dal ya xam ku jina baxna man dal suma jinde dama dama ñibi togar sa mbaru seven buru nga jina ma pak suma difin rek jël suma mbus bi rek ton jina tuma sa ma geda because boy then boy mu ma understand nga feka ma nge chop fu mo nehe ma haji pun dogu ne ni Masi adu boy duga si boy hangi chop de manako no mangi foot huh boy is good boy God boy lache him under for his son also to feka mangi say to play game because the football sa amatut ne pangi defend bo mum koku am ko mere on sa ñu feka mangi say ram Barcelona ak Real Madrid el clasico ñu mangi defend sa mu ñu duga si tombe game sa boy cha boy ya nge seran ma long time man ma mom legi amatu man ko bilay ni ni liprin el clasico lay seran ni sa ye ñañu play hana te man ko repeating el clasico lay seran munama ñañu play man ko Barcelona ak Real Madrid ye munama ñañu Real man ko ñu wéxi mu tok be ci kanam sa ñañu Barcelona man ko shit man ko moy ñu solen na ni retan bulu bi munama ye ke mu setto bi ci kanam mu setan sa ñaar la maaj bi deme manako boy setan ci scoreboard bi soko gisee fo fan soko gisul na emotional bo dama la laaj rek manako ak yaay ba boy ndam boy laache bi very cor gi ni so andi laache ngeen xam non de laache boy mun nga ma fe ka ma ngey foot am suma stress nga ne boy ya ngey foot de ara man difin ma tona tam waron len suma saidi bena boy ma call ko pour mu direct man mun ma so age bi courul First Johnson second so la he funde takam bambe first second fof la dik ma aga kolol dafa bari Johnson de dama duga kolol re first Johnson second ma la ha gisuma mbam manako boy gisuma mbam de mun wa nga top boy mbam nung ko fa taka gisuma mbam ma jalat ma taxaw nak legi mu fulo ga sin ker ñu tax boy fi la manako anam bambe mun boy fi len de takam mbam manako boy fi moy touré ku na Johnson yo tam sahel neewul de munuñ direct gambian Afrique Gambian Sénégalais ñepa am ci fi direct mom dara len ci mom waye nak waye very cor gi tam jité gi affaire la dé la ilaha juma yepa ngi tej tot non izout so neké borom kër demal try ngon gi nga jaga because man gisna kena dem na fu salat prim param ñep dem julli ji ki fatia baña jeex boy ki dafa tek fatia yo xamne fatia bi fona bi am fatia no ki dafa no boy de taxaw be sona man ma pak rek abal gay bayna dem keri jamu difa ndogu be difa julli de no bayna de so amé sen borom kër tralen ngeen janga so munut sa dom mu jité la lolou la muna wa gambiani wow so thank you very much ramadan mubarak to you all di la traale na gambian subscribe traale ngeen subscribe so len subscribe dafa metti sen kawde de ngeen wara subscribe nak suma youtube channel bi leer la len wax nak ma ngey alu nak subscribe len xamna mané subscribe len xamna xam ngeen ne comme so len subscribe dara du heew motax way thank you subscribe len bye